salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara jëf jël salaamaaleykum waa kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ndongali am ni Moustafa Fall bu mam ma sàmb mu ngàcc waaw ma leen di nuyu di leen ziar bu baax ci bis bi waaw di leen ñaanal jàmm rek saa su ne yàlla na jàmm law fépp yàlla defal ñëpp wér doole Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñu ngi ànd ak yéen nag ci seen émission allô 18 comme ni leen koy amalee chaque 15 jours fii ci daaray jëf jël di leen indil saa su ne ay leçon yi jëm ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama ci wàllum dëkkuwaayu doomu aadama ba ci wàllum dundinu doomu aadama waaw kon nag tey nag dañuy laal pàcc bu am solo muy suñu soxna yi tey soxna yi la ñuy indil leçon ci allô 18 waaw leçon bi leen di indil nag tey mooy maanaam retard des règles bu ñu naan règle ci jigéen rek mooy maanaam mbaax jigéen day gis mbaax xam nañ ni weer wu nekk jigéen dina ci gis mbaax benn yoon waaw léegi nag am na ci ñoo xamante ne seen mbaax day tardé seen règle day tardé waaw li koy waral ñu ne la cause possible et explication maanaam lan lañ jàpp ni wala lan la ñu science may ni mën na tax jigéen ay règle am di tardé ak yan explication lañ leen ci indil waaw ngeen may ñu xel tuuti ñu développer leçon bi kon tey jigéen ñi bis bi yéen a ko moom. waaw donc leçon wu tey bi comme ni ma leen ko waxee rek waxtaan wu ñu indi ngir soxna yi ñu mën a gindeeku léeg-léeg ñu gis seen règle xaw a tardé maanaam seen i mbaax yéex a ñëw ñii dina xaw a yéex a ñëw ay bis dina def ay retard ci ay jours ñenn ñi mën na retardé ay semaines ñenn ñi mën na retardé ay weer duñu gis mbaax te buñ demee hôpital dañ naan leen won nu loo lor maanaam ne ko en état dara dalu la mais effectivement dafa am retard ci ay réglam waaw ñu seetlu nag point bi gën a sensible ci li nga xamante ne mooy principale cause bi ñu njëkk a joxoñ baaraamu tuuma muy stress baaxul ci fenn rawatina ci soxna yi stress day tardel seeni mbaax seeni règle ñu gën koo leeral fii dañ ne la on ne peut pas définir de durée précise cela dépend de chaque personne maanaam ci gàttal da lay xamal ni fii stress nangu nañ ni moom dina tardeel ay règle jigéen mais mënuñu définir ci ban période maanaam ci ñaata temps lay doon la retard bi di doon retard bi ñaata temps lay jël moo tax ñu wax la ne la en cas de coup de stress aigu il s'agira sans doute d'un retard bref coup de stress aigu boo ko déggee mooy xam nga sànq nee nañ la dépendant de chaque personne maanaam ñu ne la maanaam nit ñi wutee nañ bokkuñu ku nekk ak muy dundee stress am bu ñu la nee coup de stress aigu mooy stress bu gàtt ñu ne la kooku mun na doon benn retard bu bref ni ma leen ko waxee mooy xam nga du yàgg leer na leen tey nga ko war a jël tey nga war a gis mbaax affaire yi tardé ba fanaan noonu ba suba ci suba mu doog a ñëw ci diggante bi stress bu ndaw mun na ko kale moom def retard bu ndaw boobu loolu mooy stress aigu ñu ne la stress aigu moo mel noonu mooy stress bu ndaw benn problème bu ndaw boo am mu xaw a ëpp sa bopp bi rek affaire yi tardé mun na tardé tey ñëw suba mun na toog quelques petits jours ay 2 jours 3 jours mu doog a ñëw ñu ne la si en revanche vous vivez un stress important et qui dure vos règles peuvent carrément s'arrêter quelques mois foofu nag mooy beneen xeetu stress bi moom laa leen di wax ci njëlbeen nit ñi bokkuñu ça dépend ci nit ñi ku ci nekk ni ngi dundee sa stress ki nga xamante ne stress am yàggul ay benn fan la ñaar rek xaw a tënku nii kooku garaawul moom règle mun na tardé ci benn fan ñaar ba jëm sax ay 4 jours mu doog a ñëw mais ñi nga xamante ne nag dañoo am stress bu dëgër ngan di problème ub seen bopp bi nga xamante ne dañoo stressé wu ba yàqu ñooñu
seeni règle mun na tëb ay semaine, mun na tëb ba ay weer duñu gis règle, duñu gis mbaax. Ay weer mun nañ ko toog ñoom duñu gis mbaax parce que mi ngi dund stress bu métti. Donc mooy maanaam stress ci ñaari fànn yooyu lay tardelee règle lu jigéen. maanaam mën na ko def courte durée, maanaam mu def retard bu gàtt, mën na doon nag retard bu gudd, mais ça dépend ci ban genre stress bi ngay dund. waaw donc nit ñi ku ci nekk ak nu muy affronter ay problème am ak ay situation am. donc ñu lay xamal tamit aussi tamit que ni maanaam hormis grossesse, bien qu'une grossesse ou une maladie, parce que tamit am na yeneen facteurs yu mel ni ëmb. jigéen bu ëmb réglam day tardé, wala jigéen bu am feebar ñoom tamit seen retard règle feebar la. waaw am na yeneen facteurs yi mel ni tamit stress, moom lañ lay wax. D'autres facteurs peuvent également retarder l'apparition de vos règles, tels que le stress ou la variation naturelle de votre cycle menstruel. loolu tamit moo tax moo gën a tax ñuy ñëwaat. xam nañ ni ëmb day tardeel règle, wala mu doon ab jàngoro boo xamante ne moo tax yow gisatoo mbaax, wala tamit mu doon stress. waaye gannaaw stress tamit am na li ñuy wax la variation menstruelle. waaw loolu variation naturelle la, yàlla moo koy def ci doomu aadama. am na ñoo xamante ne jigéen ñoo xamante ne attention, bu leen dalee bu leen tiit, boo demee ci docteur dina la ko wax. waaw sa cycle menstruel mooy varié, maanaam da nga daan gis chaque fin du mois nga gis ko mu toog benn weer, au lieu nga gis ko le 15 comme le 15 nga ko daan gis, mu tëb dem ba ay le 18 nga gis ni léegi à partir de maintenant chaque le 18 ngay gis say règles. loolu mooy variation naturelle de votre du cycle du cycle menstruel. variation naturelle du cycle menstruel. waaw cycle menstruel bi mooy ci yan anam ngay gisee mbaax. maanaam le 2 laa ko daan gis, kañ nga koy gis? waaw yow leer na ni chaque période bi, chaque le 2 bi da nga daan gis mbaax. sa mbaax nag jékki saa ay temps mu tëb mu changé. loolu mooy variation bi, loolu c'est naturel. loolu amul ragal, amul benn inconvénient tamit. léegi nag fii nag dañ la wax ne la kañ nga war a mën a jaaxle bu dee gisoo ay règle, parce que dëgg la li ma leen expliquer tamit am na ëmb wala jàngoro wala stress wala variation naturelle bu cycle menstruel bi. loolu moom day tax jigéen ay réglam mën a tardé, mais nag retard bi dafa am app woo xamante ne waratoo toog di xaar. ngeen la après 2 ou 3 mois sans avoir vos règles, nous vous recommandons fortement de consulter un spécialiste de santé comme votre gynécologue qui saura vous orienter vers les examens nécessaires, à commencer généralement par une prise de sang. loolu mooy lan? loolu mooy maanaam yow dëgg la constaté nga ni am nga ay retard, mais basé wu nga ci leçon bi la am di jàngaloon, nga gis ni temps yi da nga stressé wu, xëy na loolu moo ko tardeel, wala nga remarqué ni sa cycle menstruel bi est-ce que du moom mooy waaj a changé peut-être. mais en tout cas yow jàppal ni boo toogee 2 ba 3 weer yu tegaloo gisoo sa mbaax, gisoo say règle, automatiquement liñ lay wax mooy nga dem gis spécialiste, soit c'est les sages-femmes wala nga dem ci gynécologue nag moo gën a wóor. boo fa demee moom bu la xoolee automatiquement da lay defal prise de sang, orienté la ci benn laboratoire, nga dem def ci examen yi. automatiquement dinañ mën a xam ndax feebar la. moo tax parce que lépp rek pour bëgg leen xamal ni yéen soxna yi ñàkk gis mbaax bu weesoo 2 ba 3 weer danger la ci yéen. daw leen dem gis gynécologue.
waaw gannaaw nag leçon bi ñu tàmbali tey dañ leen wax ni bari na ay causes yu mën a tax yéen jigéen ñi seeni règle di retardé wu mais la plupart wala boog li ci ëpp mooy stress moom mooy gën a tax seeni mbaax di tardé ñëw. léegi nag il faut que ñu jàng tamit di xàmmee stress mooy lan, ndax yow da nga stressé wu wala sa dëkkandoo bi ndax dafa stressé wu wala noo koy xamee mooy symptômes physiques yi ñuy wax les symptômes dañ ne la les symptômes physiques liés au stress sont tels que des maux de tête, des douleurs musculaires, des vertiges, des nausées, des troubles du sommeil, une fatigue intense ou encore des troubles de l'alimentation. foofu dalay xamal ne la mandarga yi mën a tax nga xàmmee ndax yow da nga stressé wu ci jamono ji sa règle yi tardé ñëw, est-ce que stress la wala sa dëkkandoo wala mandarga yi nga mën a xool pour xam ne fii stress mi ngi fii bokk na ci mu ne li ci mel ni ay bopp buy métti, bopp bi di def ay métti yu sew, xam nga bopp yu métti di gaaw a ñëw ci yow, douleur musculaire di sentir sa yax yi di métti, coono bu sew di am ci yow, vertige ngay miir, nausée sa xel di teey, trouble du sommeil ngay ñàkk nelaw, sa nelaw du réglé, da ngay jàpp nelaw yeewu doo comprendre guddi gi doon nelaw lu doy, waaw di sentir coono gu waaye rëy ci sa yaram nga sonn, waaw des fois sax trouble de l'alimentation doo xam lan nga bëgg a lekk, maanaam luñ la tegal daal sa xel waaye du ko nangu. yooyu ay mandarga la yu wane ni yow kat da nga stressé wu, donc yooyu tamit c'est à éviter. waaw di ci bàyyi xel di xàmmee stress nan lay amee ci yow, bu ko defee yow di nga mën a orienté wu xam ni man kat période bi stressé wu ma, kon sama règle yi bu tardé xaaral ma dem xooli ji soit un infirmier ou bien un médecin, parce que tamit des fois da ngay gis gars yi dañuy déclencher ay règle, waaw yooyu yëpp am na, mais li ci mënti am daal waaw bu lay dal nag def 2 weer 3 weer noo dawal dem seeti docteur wax la li gën. waaw kon nag conseil bu tey bi loolu la, muy leçon wu tey bi ñu jagleel ko jigéen ñi doon ci waxtaanee li jëm ci seen retard règle yi, maanaam mbaax bu yéex a ñëw ci ñoom. kon nag lu jara bàyyi xel la soxna yi, waaw tey waxtaan wi na ko moom mbir maa ngi noonu, ñu barkeloo ko ñun ñëpp di ñaan yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp, te yàlla na nu yàlla itam may wér, waaw defal ñu gudd fan, def dara ci poos yi, barkeb maam Seera Faal, tawfeex ak taysiir dooley borom ngaa ci faal. jaa ngeen jëf.